dafa nek xewul yalla waye ci même waxtu wi fitna la kon nak bu la yalla joxe xewul ba pare ne la xewul gi ma la jox nak fitna la war nga ko baye xel motax yalla ni innama amwalukum wa awladukum fitna sen alal ak sen jabot ay fitna la ci kaw dello wulen ko yalla wax fenen ni yen ñi nga xamni yena gëm yalla bu len sagal mukk ba seen alal ak seen doom jital len ba du ngeen mëna jaamu yalla yalla ni ku def lolu day di ngeen pert aduna pert alakhir bu ko defé doom dafa nek awana bo xamni yalla da la ko sant ni la yow wajur bi war nga am lo deflanté ak mom mu mat fukki mbir nak yo xamni bepp waji bu ko def ba pare ni yalla li nga ma santon def nako yalla neena bis bu la dom moye mo dugal ko sax waye nak faaw fukki condition yi nga defal ko sa dom ba pare ba jekk ci condition yoy moy yow waji bi war nga nek ko xamni reference nga ku baax nga wara don ci seen dom nek référence ci mom ci côté yi boko defé yalla dina la dimbali ci nga man ko orienter ñaarel ba ci mu nek bi ci ëpp importance moy nga tanal ko nday ju baax waréf la ci bëpp waju nga tanal sa doom yaay jo xamni kenn mënu ko xass ci dara ما هي الله نتي القرآن والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي حبس لا يخرج إلا نكدا أي بايك بيت كنت بغا باينا جب ها نعي وسو سبا وتيو وبا دوغا مانا أم رسم تاكي باينا فايك سوفو دي جيو دي دو أم دارا جيين نمنون لمل نعي وت soxna so xamne kenn mënu ko xass té nak soxna su bax nak moy kay yenente bi waxon fasfar bi saati tini tari bari ya dafa la boy tan soxna am nga droit tan ko ngir ñent ci lité mais nak yenente bi ne ba ma ci gënal moy borom diin ndax man nga ko tan jigen ngir alal jim am nga ci droit man nga tan jigen ngir taram am nga ci droit man nga tan jigen ngir askanam am nga ci droit waye yenen tibi neena bo beugé tet aduna alakhirah fasta bi saati din taribat yada boko defé rek am jari ndax jigen nan nga ko gis ni rafet na mol na mais est ce que mol na ci walu jukku jukku moy lepp bu xol tar rek motax ben waye dafa musa ñew ci sayyidina umar ibn al-khattab diko kalamé doomo niko umar sama doom gi dal defulul ma dara aqima abe respectew fi len dom gi ne sayna omar wa ndax bay mom amé lu domam haq sayna omar niko aké man ko lan la bay amé dom sayna omar niko bay bu nek lu new new war nga wutal sa dom yaay ju baax war nga ko wutali tour bu baax waye war nga ko jangali diine Sayna Omar doom je niko Sayna Omar sama baye bi de ñetti la do tuddu defu ci dara premièrement kim sama yaay gi ma tak ma bima jur ab taxawalu kat la fek ci mbéd ba kuy jaay bopam mu jëndé ko ñenti témir mom la def soxna moy sama yaay ab taxawalu kat ñaarël ba ab gunoor la ma tuddé jëfël moy ngalé xam ngeen ngal ngalé la tuddé doom néna mën ko ngalé la ma tuddé ñettelu mën ko téré yalla bi xawma ci ben ay sayna omar xol bay bu bu wex ko bo fi ñewati mo duma la yaani amel sax doom haq di jëkëte di boole kon waji bu nekk war nga tanal sa doom nday ju kenn mën ta xass moy nday ju bax motax yenente bi ni ñent ku ko am nga téxé aduna am téxé alakhir soxna su bax doom yu bax xarit yu bax
sa wërs ak nekk ci sa dëkk dal di ñi tukk am ngeen dara daqul sa wërs ak ngay am ci sa biir rew gënno lolu saada bu ko passé yaati bi ñent yoy ku ko am nak am nga xewal benen ba dañ koy tënk inshallah ñettel ba kenn ku nekk war nga jangal sa doom diine jang diine la no waaji wu nekk war nga fexé ba sa doom xam la dara ci diine ndax avant muy mesure la ko wara xam ndax bu xasse mesure responsabilité genn na ci yow kon baye bu nekk na nga fexé ba jangal sa doom bam xam lu ni teye machine mana bay war nga fexé nonu mu xamé nonu yalla waye mbay ma rek njaay ma rek lolou addu benen ba ci moy ñentel ba war nga ko wutali tour bu rafet ci baña xor rek sama xarit la num tuddu baam dede islam bokku na ci condition yi nga amé sa doom nga tanal ko tour bu rafet touru l'islam waye fekk sa doom am xarit rek deug la sa xarit la amna xaliss waye touram rafetul nga tuddé ko ko Allah di ko layé sa doom yo man xé ndax tour rek da fay am lu mi def ci nit su né Muhammad rek Muhammad ci rek dafa am lu mi def té yenenbi alayhi salam néne képp ku ma tuddé do Allah yo man xiyam fa ñepp soxla dimbal ma la fay dimbal da képp ku ma tuddé do Muhammad bobu Allah yo man xiyam Yalla yenenbi néne Yalla day woté Muhammad ku tuddu Muhammad du taxaw ñu la yéwok sa nday sa bay yépp ané du aljana ak limay mëna def imam al-qudsi wal aramain wa rasul rabbil alamin mamadul amin motax oustaz wa jang medina tul munawwar motax sayyid al hadi malik neena nenga am dom